muy ñaan suñu borom dëgëral leen te kàttanal leen te gàttandu leen te mot li seen yéene ci liggéey bi. tey nag ñu am yéene waxtaane tomb bu am solo te yitteel jamono lool muy loo xam ne jullit bu ne war na koo xam te di ko bàyyi xel saa su ne muy li ñuy wax xuququl awlaadi alal walidayni xàq yi nga xamee ne njaboot da koo am ci wayjur te suñu borom teg ko ci seen kaw war leen koy laaj ëllëg. xàq yooyu nag responsabilité bu rëy la boo xam ne yàlla dénk na ko wayjur wu ne ca ñam jaboote bu ca sàggane dara dana ko layoo ëllëg yawmal xiyaam te bu ñu ko yeyee wal iyaasu billaahi taala du mën a texe mukk. xàq yooyu nag bari na lool xajul ci waxtaan yu demee nii waaye day dellu ci ñaari mbir yu tënk yu gàtt te mooy wayjur wu ne war naa am yéene teg njaboot ga ko yàlla boole ci yoon woo xam ne boo ko ci yàlla faree danañ mën a defar seen tey defar seen ëllëg. loolu Alxuraan tënk ci benn aaya ne yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi ne gëm ngeen yàlla te dëggal na ngeen fexe ba fegal seen bopp sawaraw ëllëg te fegal ko seen njaboot gi leen yàlla booleel. la jiitu nag ci loolu mooy fexe ba njaboot gi am gëm-gëm bu wér ci suñu borom subhanahu wa taala yii diine santaane xolu julli bu ne war koo fas nga fexe ba sa njaboot fas ko ci suñu borom subhanahu wa taala te di ko jaamu bu wér loolu moo war a jiitu lépp. loolu la Luqmaanul Hakim dénkoon doom ja bu mu koy dénk ne ko yaa bunayya laa tushrik billaahi inna shirka la zulmun azim ne ko doom na nga sax ci di wéetal yàlla foo tollu te bañ koy bokkaale ak dara. waaye lépp ci way juri tey nag day mel ni seenu doxeen wuute na ak lool ndax jàpp nañ ne la leen war ci ndaw mooy di ko dundal rek bu xiifee di ko woddu ci bu raflee di ko toppatoo ba du tumuraanke di ko faj ci bu wéree te loolu dong nag taxutoon suñu borom boo dañu ak njaboot loolu ci gàtt la lool. ndax ndaw ñaa ngi dund ñi ngi faju ñi ngi woddu ñi ngi dëkk ci kër waaye taxul penc mi jag penc maa ngi yàqu gor yaa ngi am kersa ñi jaboot yi ñi ngi tiit waxtu nekk di jaaxle ci seenu njaboot ndax fi jamono toll ci jikko yu suufe ak fi jamono toll ci ay ñaawteef ak fi jamono toll ci ay jëf yu salte yoo xam ne kenn bëgg koy dégg sax ci nit koo xam waxuma laa nit koo xam da nga koo jaboote. te loolu lépp nag lépp ci lu ko waral xàq yi yàlla jox njaboot yi teg ko ci loxol waajur yi teñ sàggane ko moo waral loolu. te loolu nag mat naa moytu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ku ci ne da nga dajeeg suñu borom subhanahu wa taala mu laaj la nga doon sàmm ana naka nga ko sàmmee ak foo mujj ak moom. jotaay boobee ëllëg kon waajur wu ne war na koy sédd te di ko séentu ba tax mu taxawee taxawaay ba ko war ci njabootam la ca des lam man mu def la ca mu teg ko ci loxo yàlla li nga xam mooy mottali. wax nañu Sëriñ Tuubaa daana wax ne sàmm bu ne saa yu xëyee war nay bàyyi xel ñaari raa mooy bu mu réer bu mu ruur kon waajur wu nekk war na fexe ba njabootam bu ñu réer waaye bu mu ruur kon noonu taxawaat njaboot yi bu baax yar leen ci mbaax yar leen ci diine yar leen ci ngor yar leen ci jom yar leen ci giw yar leen ci fulla ak fayda yar leen ci nangoo liggéey te jàpp sa njàmbur te ñu bàyyi xel ne njaboot yi xéewal gu ñu yàlla jox la ñu war ko ci sant bu baax fexe caa doxin wax wu yàlla gërëm lay doon bu ëllëgee ñoom ñu bokk texe bokk daye coroñ keppaaru suñu borom mu gërëm ñu. waaye noonu yi nga xam ne noonu la njaboot doone xéewal it noonu la doone ay nattu yu ñu yàlla teg di ñu xool ba xam naka lañ ciy doxee moo tax alquran wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim yàlla nee na alal yi ma leen di jox ak njaboot yi ma leen di booleel ay nattu la ci yéen ngir ma xool naka ngeen ciy doxee ku ca doxee na nga war a doxee nag boo ëllëgee da nga dajeeg yàlla fekk fa tuyaaba ju rëy loolu mooy wallahu ajrun azim ni njaboot ak alal nekk fitna nag mooy alal ak doom lu ci ne day sax ci xol ba lu ca dal te neexu la wala lu ca dal te du noona nga am ca jeex jaaxay xol am caw naqar waaye sax googu mu sax ci xol waruta tax ngay dox ci ak bëggam ba doo ko yar doo ko jubbanti bàyyi ko mu yaroo ci mbedd yaroo sagoom mel na ko neex doo làmb doo xool doo lijjanti doo defar ba seytaane jekk ko bànnee xam jiital ko dootoo ko bëgg a gis doo bëgg a sax ku la koy askan laan doomi diw te fekk say pexe jeex ca dootoo ca man dara loolu dara àdduna jëru ko kon dañu war a njëkkalanteeg njaboot yi ba dañoo àgg fa ñuy téye la war a ne ci ñoom lañ war a xam ñu xam ko nañ war a mel ñu mel ko lañ war a dañu sax ci di ko def ngir mucc ci loolu nag da ngay xam dénkaane yi lislaam dénkaane ci njaboot gu ne nga di ko taxawee la ca jiitu nag ci saw nekkin la yow baay bi ci sa diine ci sa ngor ci sa pas-pas ci sa mbaax ci sa farlu ci sa yitte ju rëy ak ci yar sa jikko defar ko ba mu rafet ba képp ku gimmee sa keppaar mën a mel melokaan yi gën nga soog a wuti nag soxna soo xam ne da ngeen dëppoo aw melokaan nga wóolu mu war a doon sa waajur ay doom ëllëg boobaa bu ngeen àndee na ngeen war a àndee lu feeñ seen diggante njaboot yàlla mën a jaar tawfeex mën a jaar barke góor gu mel noonu la ngeen saa sama waxoon ne
ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawiju saa yu nit la ba see ci yéen te ngeen rafetlu jikkoom gërëm diineem na ngeen ko may. soxna sa it yonent bi saa waxoon na naka lañ koy tànne ci xadis boo xam ne téere yi wéral nañu ko dafa waxoon ne tunkaxul mar'atu li diiniha wa li maaliha wa li jamaaliha wa li xasabiha faxtar bi daati din taribat yadaaka nee na jigéen des na ko denc ngir benn ci yent yëf diineem wala alalam wala taaram wala ngoram bu yëpp dajee moo gën bu yëpp dajewul nag tànnal borom diina ja ndax sam xel mën a dal saw doxin mën a teey sa mbégte it mën a sax lii moo tax borom xam-xam yi séddale xàq yi njaboot yi am ci wayjur yi yaari xaaj benn xaaj bi luy am la lu jiitu ak juddoom te loolu mooy li ñu waxoon sànq mooy ni ngay mel yow sa bopp ci defaru ak ci jikko ju baax ak ci njub ak ci farlu ak ci góorgóorlu ak nday ji nga koy tànnal yooyu day jiitu ab juddoom xaajum ñaara bi nag mooy ni ngay dunde ak moom ci bu juddoo la ci jiitu mooy nga tànnal ko tur bu baax tey moytu def ab safaan ci kanamam mu di ko gis del sàmm say kàddu di seet na ngay waxe bul di gëddee wala ngay saaga wala ngay yuuxu ci kanamam wala ngay xaste wala ngay jëw rawatina nga di ko def di ko jëme ci ki ko jaboote ci wajur wu jigéen wala nga koy jëme ci moom mbaa nga koy jëmale ci ñaw la bokkal muy ay magam wala ay rakkam nañ xam ne chaque farlu ak chaque saytu njaboot ci népp nooy doxe dana tax suñu borom suuxat ñoom njub ba buñ gimmee ñu mën a mel nañ war a mel ëllëg. ñu wax na it yar njaboot ci bànneex yar ko ci la ko neex bu waralee rey tey dafay waral ay jooyi ëllëg lépp loo xam ne suñu borom nattoo na la ko wala moom bu baaxee la ko nga di ko def ci lu baax bu mu doon sa kumpay njaboot boo ko mënee sax dee ko ànd ak ñoom booy jokk sa bokk booy dem foo am yaakaar booy wax lu baax lépp looy def na koy fekk bu muy seen kumpa jafe-jafe da ci wayjur yu bari fu gone toogee ñu ne ko may ñu fekk ëpp naa def bari na jotaay yoo xam ne ndaw da ko war di fekke di xam na ci wayjuram doxe bu ëllëgee bu ko jéemee mu mën koo yomb loolu yàlla na too ci safaan nag te mënugoo tàggoog moom nga fexe bu muy kumpaam bu mu ko gis mukk bu mu ko dégg mukk bokk nag ci yonent sallallahu alayhi wasallam santoon wayjur bu nekk mu war koy taxawu teel a yitte woon njaboot ci wàllu diineem moo tax mu ne woon muru awlaadakum bi salaati li sab'in na ngeen di digal seeni doom julli buñ tollee ci juróom-ñaari at wadribuhum alayha li ashrin buñ tollee ci fukki at nag nañ leen cay xuppe ay duma bu ñu julliwul wa farriqu baynahum fil madaaji' te buñ tollee ci fukki at nañ tàmmul leen tàggali seen tëdduwaay buñ bokkati lal mbaa buñ bokk sax ay càngaay am na ci borom xam yoo àggal sax ne buñ bokkati ay néeg ndax loolu yàqutu gu rëy lay jur te gis nañ ci lu bari fii jamono toll ay ndaw am na fa bu fa tollee donte ñoo bokk ndey ak baay sax waruñuy riisooge rawatina muy ay góor ak jigéen ndax mën naa woyofal ci seeni xol loo xam ne woyoful gone góor buñ ko yaree nañ ko war a yaree dana am loo xam du ko xalaat mukk gone bu jigéen bu ko waree fa nañ ko yaree dana am loo xam du ko xalaat mukk loolu tax mu ne farriqu baynahum fil madaaji na ngeen tàggale seen i tëdduwaay tàggale seen i càngaay ba mu doon lenn ku seetlu wax ji nag da nga xam ne lislaam teel naa yittewoo mbirum ndaw lépp na ngir bëgg ñu mucc rek te defaru mën a jariñu tey ak ëllëg boo ko def la muy dénkaane ba tey boo amee njaboot nga maandu ci seen diggante yamale leen te bañ leen di worale goo xam ne gu fees lay doon am na wàccuwaay boo xam ne yàllaa ko def ci xol loola jàmm mënu ci dara waaye sa mbégtam xar kanam ak say njariñ ak sa jot ak sa taxawaay ku la yàlla boole ci njaboot rek na ca gis boppam bu leen di féewale bu leen di tàqale bul jël kii di rek ci kaw kële ndax loolu boo ko defee dana waral ak noonoo dana waral ak iñaan ak seen diggante ndax boo jëlee kenn def ko noo deful ñëpp dana xeeb ña nga deful ne moom it danañu ko iñaane te iñaane bu yàggee mën naa jur ak noonu seen diggante loolu war lislaam bëgg lool ab jaam muy maandu ci ñëpp ñu ko yàlla booleel mu doon seen kilifa ba ci ay soxna ba ci ay doom ba ci ay surga yéen saa sama waxoon na ne fattaqullaha wa adilu bayna awlaadikum na ngeen ragal yàlla te maandu yamale seenu njaboot wax feneen ne i'dilu bayna awlaadikum fi nihal kama tuhibbuna an ya'dilu baynakum fil birri wal lutf ni nga xamee ne ku am yaari doom baa ñett baa lu ko bëggoo kenn ki rek fonk la teg la fenn ka ca des yamal leen bant noonu nga ko bañee kon yow itam na nga bañee noonu di leen warale ci sa yitte di leen warale say njariñ di leen warale ci sa xar kanam bu yaatu di leen warale ci taxawaay bi nga leen war a taxaw na ñëpp maas rek yam ci yow boo ko defee loolu dana suuxat seen diggat ak déggoo ak ko bëggante moo tax na ngeen bëgg njaboot gi maase fonk la noonu yow itam na nga leen maase yamale noonu ci say may ak ci sa jëmmu ak ci sa lépp bañ a lewet ci kii tàng ci kii naqar gee ci kii nooy ci kii loolu ëpp naa def am na benn saxaabi bu mas a ñëw ci Yonent sallam ne ko damaa am sama doom diw sàngam may naa ko sama tool sàngam ma bëgg nga seede ko ba bu ma faatoo it bu ñu miraas ñu bañ ko caa boole Yonent sallam ne ko seede naa ko ba mu ko ne ginnaaw bay dem Yonent bi woo ko alayhi salaam ñëw ne ko xanaa amoo yeneen doom yu dul moom mu ne ko ah kay
mbaa may nga leen lu mel lii nga ko may mu ne ko déedéet mu ne kon demal seetloo keneen ashhid ala zalika ghayri fa inni la ashhadu ala jawrin dama wut keneen ko la seede waaye du ma seede ak jeng kon loolu ak jeng la nañ ko moytu bu baax a baax bokk na ci li ngay dimbalee njaboot nag nga di ko tànnal ay àndandoo ndax nag loo def ñoom ci lu baax àndandoo mën naa xëy dindi ko ci seen saa sayyidina Ali karamallahu wajhahu waxoon na ne fala tasab axaa jahlin wa iyyaka wa iyyah fa kam min jahilin arda haliman xiina waxaa nee na bul di ànd ak mukk nit koo xam ne jikkoom melul la gën mbaa jikkoom neexu la ndax baraana kuñ defar ba muy kuñ taamu mu ànd ak keneen kooka wàllu ko jikko ndax ku ne xam ne wàllu nit ab safaan moo gën a yomb wàllu ko ak mbaax ndax bakkan dafa jege nit ki lool. am na beneen waykat boo waxoon ne ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasabil arda fa tarda maa radi mais boo nekkee ci biiru nit na ngay tànn ña ca gën te nga bëgg a mel na ñoom ngay ànd ak ñoom waaye bul di ànd ak ña sànk boobaa dañ lay sànkaale ëllëg. bokk na ci li war ci ñoom ñu yar leen ci nga yar leen ci ak doylu ba lu ñu am ñu doyloo ko lu ñu ñàkk ñu mën koo muñ ba tax ñu mën a sàmm seen ngor yar leen ci ñu xam ne nit du raw ak maasam ci situation yi àdduna rek wala am bu bari mbaam koom déedéet Sëriñ Tuubaa wax na ne wa alam bi annama tafawutal wara fi la ilmi wa diini yakunu fasbira na ngeen xam ne la nit di rawe nit ne moom ab xam-xam lay doon bu am njariñ bu askan mën a jariñoo mbaa diine ji ñoŋ moo tax mu waxaat feneen ne fala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad boo munte ñàkk wut waxtandoo booy toogal di wax ak moom bu lut mukk koo xam ne da nga toog moom ba jóg doo yëg dara lu yokk ci yow sa wàllu diine wala ci sa wàllu xel moo lijjantee adduna kon képp koo toogal nag wax sa jotaay moom bu jeexee dana la dolli yëg-yëg ci diine dana la dolli it xam-xam boobu nag doonul xam-xam biy jàng ci diine rek déedéet bépp xam-xam boo xam ne aw xeet aw askan mënuñ koo ñàkk rek moo ko tax di wax nit nag boo koy yar ci doylu da ngay fexe ba dindi ci moom jikkooy ñeetaane ndax kuy ñeetaane faaw nga bëri ay bëgg-bëgg kuy bëri ay bëgg-bëgg faaw nga sonn ci àdduna ndax benn jaam bu yàlla may nga man lépp loo bëgg am ko loo bëgg a sotoo ko amut ak lu sa amam bari kon liy noppal nit mooy li yoon saa waxoon ne al mulku huwal qanaa nguur dëgg mooy doylu nit saa yu doyloo lépp lu mu amut dana ko mën a muñ te lu mu muñ sàkku ko dana mën a mucc ca coonab loola nit it bu fekkee daa sax ci ñeetaane ka ngay ñee bu yàggee da nga ko iñaane dana jur ak noonoo yonent saa sama waxoon na ne laa xasada illa ala snatayni rajulun aataahu llahu maalan fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar wa rajulun aataahu llahu al-qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar yonent bi ne fekkee kenn sañ naa ñeetaane day wala sañees naa ñee kenn mooy kenn ci yaar yi ku yàlla jox wërsëg mu di ko def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax si bàngoon guddi ak bëccëg bu ñuy ñee kooku lañ war a ñee wala ku yàlla jox alquran mu di ko taxawee guddi ak bëccëg bu ñuy ñee kooku lañ war a ñee mu ne bu dee am na ku ñu war a ñee mooy ñaar ñoo ñuy kon jaam war naa yittewoo ak njabootam ci anam googu fexe ba ñu doon nit ñoo xam ñu doylu la ñu doon wax nañ sànq ci tàmbali nag ne tomb yu mel nii lam laaj day mel ne jotaay bii dina ci xat lool waaye ñu xam ne rek lépp luy tax daal nit ki mën a tabax addinaam tabax àllaaxiraam yàlla digal na la yow way jur nga def sa kem kàttan ba fa nga mën a yem la nga mën nga di ko ñaan te yéene ko yàlla motali la ko bu fekkee na njaboot gu góor la lii ñu fi wax lépp ci taxawu ko ak yar ko ak defar ko ak di ko dundal ak di ko toppatoo di ko faj saa yu mate mu kàllaf yàlla wàcce na ko way jur yi bu fekkee amul benn gàllankoor bu ko tee mën a taxawu ci boppam loolu nag fii jamono demee neexut a dégg waaye mooy li am moom la lislaam santaane ndaw saa yu amee fukki at ak juróom benn jëm kaw yàlla wàcce na lu bari ci way juróom bu dee doom ju góor la xanaa moom wéradi borom xam sax am nañu bu wute ci ndax sàkku xam-xam ngànt lu war tax way jur yor la wala déet li gën a dëgër ci wax yi mooy sàkku xam-xam du ngànt nit ki bu sàkku xam-xam it war naa mën a def pexey taxawu boppam kon fa nga war a taxawoo njaboot mooy bu juddoo ba muy mesure di man mu kàllaf bu xasee mat mu kàllaf nag dara waratu la ci moom moo tax mag ñi daa wax ne ndaw lu man mu kàllaf te mënagul boppam daa war di xoole ci biir këram benn bët mooy damaa war dox ci kersa nay njëkk a xëy balaa nit ñi yeewu tey njëkk a wàcc balaa nit ñi wàcc ndax kersa la war a doon ci moom loolu wuuteeg ni waajur yu bari yare seen njaboot tey njaboot yu bari dañu mel ne ñu ne seen i kër bopp sax ci commandé yeeg jàmbat lu ne te fekk lu ëpp naa def ku xas ba am fukki at ak juróom benn lu waajur def ci yow coobareem la ko defee kon nag waajur war naa profité balaa àgg foofa lu mu war a xamal njaboot gi mu xamal leen ko bu dee njaboot gu jigéen nag li rek amul ay borom kër ba seen i borom kër jël leen seen dara wàcc gu la yow waajur wi loolu nag daq wante li yoon saa sama waxoon ne man aala jaaratayni hatta tabluga jaa yawmal qiyaamati ana wa huwa ka haatayni ne képp ko yàlla woon nga jaboote ñaari jigéen moo xam say doom lan wala say rak wala daal ñoo xam seen kilifa sa loxo la tege salaa sa meen boo leen taxawoo bañ mësër te seen dara manqué wut boo ñëwal xam maag yow nii la ñu doon def ni ñaari baaraam yi kon loolu wàcc waaye bu rëy la
dafa tudd jigéen nag waaye yemu ci moom rek ba ci góor ñëpp a ci yem koo jaboote taxawoo ko na nga ko war a taxaw ba mu àgg fa yàlla teggee sa mbir teggee mbiram sa loxo boobaa ëllëg tuyaabu juree tuyaabu ji moom yun sam ne yaa ngi moom bu ngeen dugg àjjana nii ngeen di làng loolu jar na ko. waaye loolu nag day wax ne leneen la Sëriñ Tuubaa nag am na leeral bu mu leeraloon bis ci njaboot ak tolluwaay yi muy jaar daa wax ne nit bu juddoo ba baa muy am juróom-ñaari at buur yàlla mi ko sàkk moo ko def buur jox ko nguur ku ko xañ nguur da nga ko layoog buur maanaam nit bu juddoo même juróom-ñaari at da nga ko war di toppatoo di fas yéene xam lu bëgg di ko def di xam lu mu bañ di ko moyt di xam la koy lor ñu di ko soril bañ koo bàyyi ak boppam ku ko xañ nguur googu da nga ko layoog buur nee na boo amee juróom-ñaari at nag ba muy mën mu kàllaf yàlla miy buur te joxoon ko nguur moo ko xañ nguur ku ko jox nguur da nga ko layoog buur loolu jur mooy ba juróom-ñaari at ba muy mën mu kàllaf képp koo toppal bakkanam ba yaroo ko defaroo ko jubbantiwoo ko xamaloo ko melloo ko na nga ko war a mel nam war a mel boo léegi yaa yàlla dañu ko lijjanti suñ waxoon doon na firee aayab waqifuhum innahum mas'uluun ne ndax xam ngeen ñan la sa borom jublu ñu ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne mooy jaar ñi nga xam ne góor-góor lañ seen diine ba mel nañ war a mel seen digg seen borom ci topp ko te bañ koo mooy waaye nag sàggane njaboot ne yamal xëyam dañuy lijjanti ba pees seen i jëf seen lu baax wat seen safaan ñi war a jëm aljana dañuy seet seen i dégg kàddu gu foor mu ne waqifuhum innahum mas'uluun téye leen am leen lu ñu leen war a laaj te mooy njaw des ñoo xam ne ñoom mooy lan moo waral taxawul seen njaboot nañ ko war a taxawoon loolu tax mu ne bu njaboot amee juróom-ñaareel boo mu kàllaf yàlla mi ko def buur te joxoon ko nguur moo nocc ci moom nguur ku ko def buur da nga ko layoog buur bu matee mu kàllaf nag bu muy sàngoog suuf nee na def boppam jaamu buur te xam ne amul nguur ku ko jox nguur maa mu def boppam nguur dana ko layoog buur moom ci boppam waaye kenn du ko ci fekk bu ëllëgee kon nag yal na yàlla sàmmal suñu jikko te sàmmal ñu suñu njaboot te musul ci yàqu àdduna musul ñu ay ndoga musul ñu pàkk yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu آمين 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 وجعلنا بها من الصديقين وعلى اله وصحبه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين والطف بنا وقوينا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصل على النبي وسلم واقض به حاجه كل مسلم السلام عليكم ورحمه الله